waaw fële du fii xel fële. ñëw nañ fii. ñu ngi wax. da nga ñëwoon ngir wan sa solidarité kii di Alioune Tine. waaw Georges yaa ngi koy dégg kenn bëgguñu kenn taxaw fii ñoo ngi pour xatal ñu journaliste yi ak Youssou Ndour may ñu ko sax fu mu waxee kon daal tey li ñu gis moom mooy doy na waar ci jamono ji mi ngi commencé chauffé am na ay confrères yoo xam ni sax xaw nañ leen brutalisé waaye Youssou Ndour mi ngi nii taxaw moom nee na dégg nga kàddu yi mu wax lii jiitalu ko. waaw may waaye man amul ñëw fi ñi yamalewu leen kenn xam ne wax naa anu ko on a le droit de venir soutenir notre camarade. Mais où est le problème? waaye ñun tudduñu turu kenn tudduñu fi turu kenn waaye man damay ñëw man je suis le candidat du peuple. Alioune Tine dafa important. oui ça c'est vrai. xanaa ma war a def damay def li ma war a def. on dirait un état policier. Vous êtes un modèle de citoyen, vous méritez pas Sénégalais. On dirait un état policier. Arrêtez. On est au Darfour, on a l'impression qu'on est au Darfour ou quoi? waaw Georges ñoo ngi ñuy buuk ñoo ngi dem waaye tey waaw dama ñëwoon seet si Alioune Tine ndax wax dafa jeex wax nañu ci ay weer ak ay at wax nañu li ñu war a wax jeex na léegi jëf moo des dama ñëw seet si Alioune Tine parce que biig rek li muy guddi yëpp dafa ñëw seet si ma pour waxtaan ak man ci situation bi ak sama situation par rapport ak li ma fi indi tey mooy ñëw ànd ak moom def solidarité bi nga xam ne que moom moo nekk si diggante ñi nga xam ne ñooy xeex pour yoon ci réew mi mënuñu réeroo ndax ñoo bokk fu ñu jëm